dara da koo dàq waaye xam nga boo yoree jëkkër yenn yu xund yi comme ay crevette ak yooyu noonu soo bañee mu def la ay affaire boo koy liggéey mën nga takk say gants di manipuler gis nga ay ca nag tapote leen laaj bi dañuy décortiquer ba pare bàyyi ci geen bi gis ngeen ko geen bii du leen léegi nag plus au fur et à mesure ngay def da ngay éviter waale di sax ci ginnaaw amul noonu salte gis nga ko mais ci biir fii nga fii am na boobu foofu tam da nga koy ubbi nga éviter ko gis ngeen ko gis ngeen ñii nag bu leen ko xeet parce que ñu bari ñoo xam dañuy lekk crevette ñëw naan dañoo allergie seen allergie ci butit yi lañ koy jëlee parce que du ñu nettoyer bu baax. bii sax xaw na taal yi mais crevette dafa baaxoo boo ko toggee mu replier wu ñeen ngi bàyyi xel ci li may wax léegi pour éviter loolu da ngay teg crevette bi fii nii mooy féete nii doo bu féetee doo nga yor sa paaka da ngay def incision yu ndaw ci biir maanaam ci biir bi fi biir bi féete ci biir gis nga ko boo ko defee gis nga crevette bi day jub xocc donc mu nekk nga koy pané wala ngay defar beignet crevette lii nii astuce bu ndaw la mais bu baax ci recette bi parce que après day tax boo saafee beignet crevette bi du lemu mu nekk beignet crevette yooyu lemu donc ce qu'il faut faire et c'est pas à négliger mooy gis nga crevette bi nu mu mel nii gis ngeen ko lu mu lunkee léegi nag da nga koy teg ci dënn bi ci ginnaaw mu jaaxaan nga jël sa paaka inciser gis nga ko boo inciser def nii boo yëkkatee mu jub gis nga ko day jub xocc donc lii nii c'est pas à négliger. nañ ko ba mu set. wow kooku tamit nee na daf la soxla trop. am nañu suñu ay crevettes raxas ba mu set tu yéen a ngi koy gis nii loolu moom kenn weranteetu ko ñu fendal ko ba mu fendi merci beaucoup merci Anish c'est gentil. ay te tapatale laaj bi mu yéeg dañ ciy def ay frais ku amul ay frais mën nga def poudre d'ail gis nga su ma defee ay frais man dama ciy laal tuuti gingembre frais merci beaucoup ay yow Anouche mi moo baax ma def tuuti gingembre frais yéen a ngi gis mënul ñàkk comme que crevette la dama ciy soxla sama kaani neli bii may mun a merci beaucoup ci kaani neli bi mais kaani gi neex ji neex may mun a ma ko jëlee ba France xaw ma ñun ñoo nekk Europe ndax ñi am ngeen ko ci seen ay boutique africaine mais kaani neli bi neex na ay ca mënul ñàkk ma laal ci tuuti kaani parce que dañuy soxla mu am peps n'est-ce pas bu ko defee ma daal di xorom loolu mënul ñàkk léegi a ngi bind bu ma xoromee lu yem damay taxaw su ma taxawee ma poobar waaw mu sax som poobar loolu du ko yàq ay ca gis ngeen ko nii yéen a ngi gis poobar bi poobar naa ba mu sax ñaar yi pare naa ci dañuy dellu léegi lii nii ñoŋ maam la yéen a ngi concentré mbaa gis nga ko ma laal ci tuuti ñoŋ maam moo tax xorom bi warul bëri noonu ndax dama siy def tuuti ñoŋ maam gis nga ko gis nga ko nii voilà léegi def naa si tuuti ñoŋ maam ma laal si tuuti soja mais soja bi sweet soja la soja sucré la gis ngeen ko mais dès l'instant que ñoŋ maam bi dugg jaxasoo laay beeg gingembre bi mais loolu beneen affaire la ah waa yi neex na de ma daal di ciy def tuuti soja mais sweet soja la mooy soja sucré voilà laajteen ma lu mu saf lu neex fari sama doom jooju ñu ngi leen di baax a baax fari jom toggaloog bu mag boobu maa ngi laa ziar xale bu réew ñëw na sésame oil huile de sésame ma laal ci tuuti man j'aime bien di ko ciy sentir gis nga ko nii voilà léegi nag fari li nga nekkee ñun ci suuf rek lañ lay indil ci kaw voilà boo ko sañee ba di ko def rek ñu gàddu suñu làmmiñ ci kaw ba di ko nettali rek c'est tout nag voilà li nga loo def ñu waxal la ko la marinade crevette bi ay bari tudd nañ ko fi te waxuñu daari
donc gis ngeen mi ngi nii su ma nee leen est-ce que pare nañ mariner crevette bi di ngeen ma gëm saf lay def am goût kaani bi goût laaj bi goût gingembre bi ñu def ci tuuti ñoŋ maam moo tax xorom bu yem lañ si def yemuñu ca ñu foog ni ca la ñuy yem ñu ne leen yemuñu ca ñu laal ci sauce soja ak tuuti def naa tuuti sesame oil loolu sama choix personnel la donc mi ngi noonu ay ca ñu rangé bàyyi mu dugg wala mu jël xet bi bàyyi ko ci frigo bi su fa fekkee dara di ko yàq nii rek solution gis nga ko filmer man lu ma bëgg pâte bi dénaturer crevette bi. da ngay bëgg mu pâte bi soft. pâte bi soft wala au à minima que mu saf la même chose que crevette bi. wala sinon pâte bi ma xorom ko kese léegi nag sauce bi ma ko ciy capp noonu fa laay delloo si waatee yi nekk si biir crevette bi est-ce que xam nga fi ma jëm. xam naa fi nga jëm kay. léegi yow génneel naa la xorom. waaw génneel la ay semoule wala ay frais nga bëgg. ay semoule baax na. ay semoule d'accord ak lan. def nga xorom def nga ay semoule mën ngaa am nga kii piment paillette yi. piment. kaani bu mokk. waaw am naa ko piment paillette bi mën naa ko génne waaw. waaw kay. ay ak ban. yaakaar naa fi ñu mel nii baax na léegi nag soo koy xóoyal nga sànnil ma ci tuuti njëkk maam. tuuti njëkk maam léegi yow nañ récapituler léegi yow xorom nga ma sant nga ni naa jël bi. piment paillette. waaw. ay laaj. ma tànn la ci ñoŋ maam. oui. ayca léegi yow pâte bi da nga am habitude di ko colorer wala amoo habitude di ko colorer. non duma ko man non duma ko colorer. da nga koy bàyyi nature doo ci def paprika doo ci def. non piment. non c'est que en fait comme c'est que yow assaisonnement bi nga def goût yi mu jël doy na sëkk pour génne crevette bugguma cee raxaat leneen. d'accord léegi dose mesure yi ma dem wala ma bàyyi la nga joxe say mesures. man li may soxla mooy yéen a ngi tapoter laaj bi maximum de personnes mën a yéeg donc léegi man maïzena bi lii laa fi dese xaw ma ndax dina man mais 50 grammes laa soxla. mais matu ko 33 grammes la 35 grammes mais du ko yàq dama ci bëggoon tuuti maïzena. li à peu près bu dee ki xamul 35 grammes sama vent gi boo ko doon xool ci kuddu yi ñuy añee. ñaata kuddu lay war a nekk. ñaar ba ñetti kuddu. dégg ngeen ko ñaar ba ñetti kuddu. xaaral ma vérifier ko. je dirais de 30 grammes souvent on est si ñaari kuddu su fekkee dafay bombé du bombé de genre yooyu lay doon. waaw gis nga benn kuddu ngi nii. beneen kuddu ngi nii ñaari kuddu la li fari wax dëgg la. ñaari kuddu fees kuddu kon ñetti kuddu ngeen di jël comme ça dafay nekk 50 grammes. léegi dama koy ñëw mottali ak farine ba mu mat 150 grammes. farine. yow boo doon xooyal sa beignet ak crevette meew nga ko xooyalee wala ndox. ndox bu tàng ndox bu sedd ndoxu robinet. man ndoxu robinet walaay sala li ma naan la dama koy njuuj njaaj ba mu yegg gëmoo ma de. bët laay def gis nga comme su ma defee farine nii def samay épices ba laal ci tuuti levure dama koy mélanger ba mu jox ma texture mayonnaise ak ndox rek ma ciy jàpp di sotti du ma ko weesu loolu tax sax ñu maa joxe sama mesure bopp. waaw kon léegi leer na léegi nee na ndax bopp mooy ku amul maïzena bi dina mën a def farine kese. farine kese sans problème. léegi farine bi mu fàttali na ma levure bi mais levure chimique lay doon. ayca léegi ma génne levure bu dee am naa ko. justement mën naa laa laaj dara bu ko yaa ngi foofu. te gaa ñaa ngi laajte maïzena yow da ngay utiliser eau gazeuse ou pas. su fekkoon comme par exemple nii may def ma aw ma maïzena ma am eau gazeuse laa koy xooyalee. parce que lépp looy def pat booy def te bëgg mu aéré bëgg mu woyof nga xooyalee ko ak eau gazeuse mooy gën a tax pat bi légère mais Sénégal tey jii soo joxe woon recette bi wax eau gazeuse dafay jafe ci nit ñi pour ñu am. non dama doon laaj kay. mais man sañ naa man su ma doon defar sama pat nga xam kenn xooluma bëgguma indi nit ñi difficulté. xalaat nit ñi tant que amuñu eau gazeuse du ñu réussir recette bi du ma utiliser eau gazeuse du tout. kuddu farine nga def. est-ce que defuma 4 kuddu. tapoter leen. kon yow déjà comme li nga def maïzena moom nga doublé ak farine c'est tout. ok kon léegi ngeen xam ni comme maïzena bi ni mu toll. defe naa 2 cuillères à soupe de maïzena nga def 6 cuillères à soupe de farine. voilà. su fekkee amoo ko nag nga def sa 9 cuillères à soupe de farine. voilà. sachant que farine de blé moo gën a diis maïzena. ayca léegi ñu def kii levure mais levure bi lii yëpp da ciy ëpp. waaw levure chimique lay def mi ngi noonu fa la toll da ngeen di concentré wu ngeen xool parce que defe naa ni l'instant ni dara rawagule. voilà léegi damay ubbi nii rek tibb ci benn cuillère à. café kudd bu ndaw. waaw bu rasé gis ngeen ko.
brasé ma sotti ci léegi bu ma ko ci sottee farine nee na ma xorom. waaw loolu après xale yi dinañ ci ñëw Saala bu paree wala farine dina la ci ñëwal nee na moom beñe Nutella la am problème am heure bu ko defaree mu rate. beñe Nutella ak a yomb nag xaaral ma ñëw léegi bu ma xoromee damay def tuuti semul daay. nom de la recette. beñe crevette gis nga ko semul daay bi comme que crevette bi am na aay te semul daay bi dafa fort lu yem rek laa ciy def. yéen a ngi gis lu yem togg moom. lépp da nga koy mesurer parce que lépp ak parcimonie nga koy def comme ça bii du sut moroomam bee du sut moroomam bii du wex bee du wex lépp dafay yem man sama sœur day am habitude naan ma sa togg lépp day yem ban ko parce que man lu may togg damay mesurer je préfère def ba pare ñam fu ma doyul ma dolli moo gën may def muy wex kaani payetu fari baa ngi nii comme que kaani bi def naa tuuti kaani bi kii bi mais crevette la gis nga fi ma laal ci lu yem lii doy na sëkk doy na waaw donc léegi loolu noonu lu ma si yem waaw semul daay bi de moom xanaa bu dee ñu ngi kiiwul mooy poudre ail ay maa garlic en anglais kii ail bi c'est garlic garlic powder garlic powder su fekkee sëmu amoo sëmul bi da ngay jël sa benn laaj bi sa benn doomu laaj rek tuutal ci gën wala nga jël presse ail bi pressé ci benn doomu laaj rek pareil l'essentiel na nga ko aromatiser ak laaj rek soo amul poudre daay amoo sëmul daay nga def ail frais moo daaxati sax ay ma def fari waxu ko waaye def naa ci dama ci defee ak café de sel de sucre ouais. de sucre. parce que toog naa ba pare. donc suñu mixture a ngi nii 50 grammes maïzena 100 grammes farine tuuti xorom tuuti flocon de piment tuuti semoule d'ail ak tuuti suukar benn cuillère à café ak benn cuillère à café de levure kon leer na mélange bi moom. bi moom leer na ay ci léegi nag ñu daal di jël suñu ndox commencé ci centre bi def tuuti ndox di yëngal. fii moom comme ni ma ko tàmmee di wax ci vidéo yi énergiquement nga yëngal comme ça doo am dund muus mais amul secret énergiquement rek ayca. ki naan répétata dafa ne 50 grammes maïzena 100 grammes de farine après mu jël tamit tuuti piment kaani bu mokk tuuti rek la ci jël mu jël tamit tuuti ay semoule comme ay semoule. mën nga utiliser ay frais nga jël benn donj rek tuccal ko sànni ko si pat bi def na tamit benn kuddu xorom def benn kuddu suukar bu ndaw def na tamit benn kuddu levure bu ndaw am na lu ma fàtteem donc 150 grammes d'eau bi dem na si léegi su fekkee ne sama genre gu tëgg yi nga xamante ne nii da nga leen di jox mesure waaye du ñu déglu dañ naan non su ma ko tiimee naa ko mën ban conseil nga leen di may consistance xool consistance ki nga xamante ni bii moom du nangu topp recette kooku day nangoo xool consistance kooku day topp consistance. nii lay mel ki mënul topp recette day xool consistance su pat bi nii la war a mel. comme soowu caakiri wala mayo. mayonnaise léegi nag secret wu fari soo fari mu ne ma def ci tuuti ñoom maam ci pat bi. la ilaha illallah xale yii. tuuti rek léegi mu fës. benn kudd rek doy na. dama laa non benn cuillère. oui pour ñi nga xamante ne nii ragaluñu sel chinois aussi vous pouvez. huile de sésame. ay gis ngeen ko parce que pat bi pare na dara jafewul ci togg. waaw mais fari pat bi nag affaire bi mi ngi ko xeeñal neex ñu ngi maam bi. yaa bandi. oui ma yaa marine de. bandi. léegi nga wan ko ñoŋ maan bi mu capture. léegi gis ngeen ko léegi li si on va faire mooy pat baa ngi nii léegi da ngay téye benn genn crevette genn ngi koy gis soo téyee genn bi nga samp ko ci pat bi soo sampaale genn bi comme ni ngeen koy gisee da ngay yëkkati soo yëkkatee nga diri tuuti pour génne excédent pat bi léegi nag li ngay def mooy boo koy dugal ci dëwlin bi doo ñëw rek teg da nga ko ciy def nii tuuti pat bi xaw a jàpp nga soog a bàyyi comprendre ngeen da ngay trempé boo trempé nga def nii ba nga gis ni que ni crevette bi takk na nga yëkkati diri ci cat bi pour dindi excédent pat bi nga wëndeel ko tuuti ci kii bi nga soog a bàyyi. waaw. loolu jëlal lii cëm ma ne ko jëlal lii. gis ngeen léegi bu ma ko takkalee ba pare takk na may leen ma 2 minutes ma ñëw. ma yor nii tuuti chapelure la yéen a ngi gis tuuti chapelure la fem moom ci waañ nii la. waa togg tout le temps da ngay adapté wu. crevette bi takk ci pat bi
gis nga ko nii xam nga lii doyul mais ma daal di koy jël def ko ci kii bi chapelure bi. au plaisir d'offrir bii pour yow la parce que yaa doon wax naan showoo ci pat boo xamante ni bii gis nga pane nañ ko daal di tëmbal mu nekk beneen xeetu recette gis ngeen ko nii rek lañ koy def gis nga ko def ko nii taxal ko ci chapelure bi ba mu tax gis nga ko ma daal di saaf. loolu mooy seen différence. gis nga dama koy laaj. waaye est-ce que bii dàqul sax nag. waaw bi ma pane noonu lay mel ani kii. ki doon wax au plaisir. kooku mën naa koo déguster sama doom la. mooy gën a kuruj daal. yow bee mooy gën a neex de parce que bee dalay xaw a yóbbuwaale ci genre nenu jën. maa la ko wax de. waaye génn leen ci li ngeen ne saala yow tamit li ngay def baaxul waay. ngoogu de tey de ñu leen def. lii dafa mën a nax mag nag. yow sama goro bi baa yaa ngi seetaan man yii billaay man yii sax moo ma gënal kii man awma problème lii kese yi mel nii sax baax na. problème. voilà xanaa wàññi kaani gi rek.